أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله صلى الله على محمد bokk yi maa ngi leen di nuyu ba gën a jot bopp jullit dina ko nuyu mbokkum jullitam di leen ziyaare ba gën a jot bopp taalibe dina ko ziyaare mbokkum taalibeem sama nuyoo ak seen yos maa ngi koy teg ci loxol Cheikh Mouhamadul Bachir mii ñu àndal te mu ànd ak sëñ Aliou Mbacké te ànd ak sëñ Cheikh Abdoulahat Mbacké moom Gaynde Fatma ak sëñ Soy bu Faal ak kilifa yi ko topp yépp ndax yàlla mu jottali nu nuyoo boobu sëriñ Sidi Muxtaar Mbacké mi sëriñ Touba te mat ko sëkk yàlla na fi yàgg de wér man nag sama waxtaan maa ngi koy tàmbalee ci ak jaaxle mooy bi ñuy ñëw ba tey maa ngi xalaat lu may wax xamaguma lu may wax waaye am naa benn constat bu ma def constat nag mooy xew-xew bu am nga yëg ne xew na boo ko constaté nag di nga xam ne am na problème bu am xam nga ne itam laaj na solution kon man li may wax mooy gis naa ne Serigne Touba day moom loo nanu lépp Serigne Touba moom lépp wax ju yàqu la danoo moom loo lépp waaye ñun ci sunu bopp ndax li nu Serigne Touba moom loo téye nañ ko loolu mooy sama laaj wax ngeen a xol yi ba nu yuuxu ba toyal nañ wax a xel yi bu yàggul ab xew-xew dafay xew ma toog fa ma toog am lu ma ci jàng ma gis mbooloo mu sëñ Touba moom yàlla may ko mu sañ koo maye may ci Cheikh Ibra Fall lu dul jeex may ci Massamba Diop Sam may ci Thierno Ibra Faty kum ci may ga dog mbooloo moomee xàjjalikoo ci ay parti politique bi sëñ Touba soxlaa mbooloom di soxla ku ko déglu di soxla ko wax ak moom koo làmb ma nga daw làqu ji ci benn parti politique mais man dama waaru parti politique yi kenn ku ci ne day jigéen ne mën naa faj aajooy àddina te mënu ko sëñ Touba faj sunu aajooy àddina faj sunu aajooy alaaxira ñuy déglu ku ñuy dégle neen dama ne may leen ma tuuti dama bëgg murit léegi dafa am jébbalu gu bees kuy jébbalu da ngay jébbale sa kàddu naxekat yi dañoo ñëw ne liberté fan la tàmbalee la liberté sous-entend la responsabilité liberté amul liberté boo gis day dox ci biir responsabilité ku jébbalu amatoo liberté bi nga jébbaloogul nga ko am bi la sëñ Touba doyee nga ko dénk sa liberté dama bëgg xool leen sëtu sëñ Touba bi laaj leen ko fan la ñu jëme fi mu jëm ak dëgg amu fa jaan du fa matte jiit du fa fit zilaliya safaha mu jiirun keppaar gu neex la sëñ Touba am ma bëggoon nan dajale sunu mbooloo mii jox ko kii mu jox ko sëñ Sidi Mokhtar bu nu duggati ci ñeneen ñu ñuy nax bu dara xewee kenn du nu jot ñun dañ noo nax ma bëggoon nag loolu jeex murit buy jébbalu day jébbale boppam jébbale aw kartam dem am na ko te murit daa war a am carte
ndax carte mooy xeej boo amul carte bu sëñ Touba dee guerre doo am xeej murit day am carte waaye du ko jox kenn da koy jox sëñ Touba ndax sëñ Touba bu yoree baat yi dina waxal l'islam ndax sëñ Touba l'islam moo ko ñor te bu yorut baat yi ñeneen ay wax kon doole sëñ Touba ci réew mi anamu su mënta intervenir bu nu war sëñ Touba laa wax war sëñ Touba nag mooy di dénk sunu bopp ñu ñuy nax bàyyi sëñ Touba mi nga xam ne lijjanti na sunu àjjana ba noppi soo ko ñëw ci sunu àllaaxira di ko lijjanti wax ji kat jenn wax dong la loolu mooy constat bi ma def solution bi ma def bi ma wax it xam naa ko mooy gis nga kii xéewal la sëñ Abdou Khadir rek a dox digganteem ak sëñ Touba te moom bëggul lu dul sëñ Touba ndamal sëñ Touba ko gënal boppam lan moo tax ñuy déglu waxi keneen te déglu wonu ay waxam mi nga xam ne waxi sëñ Seydi Mokhtar la mais murid yi anañu bi yàggul rek dañoo xàjjale ko tasaaroo mel ni jur gu fàq gisatuma benn murid kenn ku ne di am koy toppi koo xam ne mënta faj sa aajo cim may leen ma tuuti rek léegi nag lan mooy solution bi su fekkee ne murid yi dégg nañu li may wax bu fekkee ne ñu ngi may dégloo xel ñun nous avons un plan quinquennal mooy luy tabaxu ci juróomi at rek élection dina am li ma wax buñ ko déggee dinañ ko xam fii ak juróomi at buñ ko déggut dinañ ko xam li may wax man murit yi xam dara xam nañ ko foo dem ci àddina ba am na benn lobbying boo demee Amérique lobbying baa nga fa ay juif a ko yor boo demee Londres lobbying baa nga fa ñoo ko yor boo demee France lobbying baa nga fa ñoo ko yor sëñ Touba li mu am ak li mu nu defal lu tax ñuy déglu keneen te dénku na ko suñ bopp ah jumaa ji nag sëñ Sidi Muxtaar yebal rakkam ji def ci li mu ci def dama bëgg ngeen xam ne du ay briques yu ñuy tabax sëñ Touba du tabax yi briques bàyyi ay nit sëñ Touba daa bëgg nit ñi tabaxu ci jumaa ji nosewuwaat doonaat benn mbooloo ciment bëggante boole leen ñu bokk di yëkkatee ndoo di bàyyee ndoo te kenn bañ ñoo naxaate bi kat mooy ngi njëkk a tàmbalee di fooye leen am li gën a ñor mooy langage bi nu am murit rek am ko ban jógee ca màggalu Tuubaa laa gis ñuy kafe baatum ndigal naa la ndigal politique baat boo xam ne ñun rek ko am ñu koy saaxee ci journaux yi kenn waxul dara boobu baat buñ mayeti nit fooye ko ñun dong ñoo ko am ci laa commencé dégg ñuy wax ci statut sëriñ marabu nii war naa digle nii marabu fii la war a tàmbalee marabu fii la war a yem ñun ku bokkut ci yoon wi wala jàngoo yoon wi ni ñun noonu mën a jàngale nu ñuy def marabu dama bëgg dana jàll dama bëgg benn murit bu nekk au lieu ngay jëfandikoo sa xol rek di yuuxu bu ñu waxee jëfandikool sam xel te jëfandikoo sa poos murit yi nin tollu léegi laay wax ak sëñ Saliou Fall mii ñu toog di waxtaan war nañoo mën a am suñu yëfi bopp yu bari yu dul jeex sëñ Cheikh Gaynde Fatma mais Cheikh Abdou lii may wax naa kook moom ba tàyyi te xam na ko mouridisme daa war a doon benn bloc ñu recensé leen ñu xam nu murit yi toll murit bu nekk boo bindoo bu mbooloo mi bari de na jébbalu gi di dëgg rek murit bu nekk boo jébbuloo joxe sa bopp joxe sam xel joxe sa xol joxe saw carte tey joxe addiye ju ko mat mooy lan mooy 101 million de murit xanaa toll nan ni ah
bu kenn doon joxe 100 000 francs 100 milliards la ñuy am par at benn 1 million de murit yu dëggu laa la wax waxuma ñuy war sëñ Touba buñ dogoo ci joxe sëñ Touba 100 000 francs ci seen alali at muy 100 milliards ana banque murit yi ana banque murit yi ana société yi doon murit parce que murit bu doon commerçant ak commerçant bu doon murit du benn léeg-léeg nga dégg benn waay boo xam ne danaa la murit laa fekk métier mam doon a jiitu murit ga ca moom murit gi bu jiitoo dañuy liggéeyal sëriñ bi Cheikh Rofal nee na alima ak amila ñoo bokki araf nee na alima mooy xam nee na jàng baax na doom ku jàng loo gis xam ko nee na waaye jëfal leen sëñ Bamba ku ko jëfal loo bëgg am ko ah sëñ Touba nag résultat la jërta waaraate mag ñi bàyyi woon seen penc ci bàyyi fekki ko ba mu paree ci ñoom la xew ñépp a ko gis may na leen aw nit ku leen gis bëgg leen di wuyoo seen sant loo am jox leen loo bon leen nëbb leen loo gën le wax leen ko te doo leen bëgg a doon te doo leen bëgg a doon mukk noonu la leen sëñ Touba defal te ba léegi loola mi ngi dox nan del si ci murit gi nan del si ci murit gi nan del si ci murit gi del si ci murit gi mooy nan delloo si suñ lépp ci sëriñ bi nan delloo si suñ lépp ci sëriñ bi tendance yii di xew ma di ko gis ñu ñuy xëcc ñu ñu ciy boole daf ñuy tardeel sëñ Touba ne ab liir nay namp ci soow ndeyam bu ci nampee te ndey ji amul muurle te soow ma bari na bu màggee moo fi ëpp doole ëpp fi mu xel maay seen ndey te sama soow du jeex te aw ma muurle sëñ Touba nee na ab murit buy namp ba fer nee na bu mëq suuf nag mooy li fi sëñ bi def nga bàyyi ko fi di dem ci yeneen yoo xam ne leer na na ne ay ndëgg sërëx dong la bàyyi leen ndëgg sërëx yi te dajale seen doole ci loxol sëriñ bi mën a fal mën a folli mën a digle ñu di ko def mën a tere ñu di ko bàyyi loolu mooy dooley murit wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatu